asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV moo xam ci Facebook la wala YouTube wala WhatsApp wala bépp jumtukaay bu ngeen ko mën a jote ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala boole ñu defal jàmm ju sax dàkk dellusiwaat nañ seen émission bi ñu baaxoo ànd ak yéen di jaar-jaaru mag ñu baax ñi di fàttaliku seen liggéey ak seen jaamu yàlla googe nga xam ne daan nañ ko def waaye di ci yar taalibe yi tey ji mbokk yi seen émission jaar-jaaru mag ñi ñu dalal ci kenn di borom xam-xam nekk gëstukat ci wàllu diine di Serigne Mahmoudan Ndiaye Serigne Mahmoudan ñu xam ko bu baax a baax ci gëstu ak jàngale ci wàllu diine Serigne Mahmoudan moomu la ñu dalal tey ji nag ci jaar-jaaru mag ñi ñu fas yéene waxtaane Serigne Mahmoudan Mbacké ibnu Serigne Massamba Mbacké moom maam Mor Anta Sali moom maam Balla moom maam Maharam Mbacké kon Serigne Mahmoudan bala ñuy sori dañ koy bàyyi mu nuyoo incha allahu rabbi su ko defee ñu ànd ak moom ci émission bi incha allah Serigne Mahmoudan bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashabihi wa xayra qadimihi wa kullu man tabi'ahum bi ihsanihim ila yawmi ddin wajhal kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi gannaaw ba nu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di sant a Cheikhul Khadim di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom dëgëral ko te kartadal ko te wéral ko te defal ko mboolem xulafaaw yi nga xam ne ñoo wuutu mag ñi fu ñu fi mën a nekk ci réew mi ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte ànd ak jotaay bi suñu mbokk Serigne Modou Karalo incha allah di fas yéene waxtaane mbokk yu baax yi. mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon rek tey ñu ngi waxtaane Serigne Mahmoudan Mbacké moom Serigne Massamba Mbacké xam ngeen ne bu ñu demee ci alquran suñu borom day wax ne am na ci góor yàlla yi ñoo xam ne la ñu dëlante woon ak seen boroom ñoom day bi ñu ñëwee àddina dañu ko matal te nañ ko daan faral di waxee la imaamu Saafi dañu wax ne inna lillahi yàlla day am na ay jaam ñoo xam ne ñoom day dañoo xellu seen xellu googa moo leen may ba ñu ñëwee ci àddina ñu gis ne àddina ku sàggan lap fi ñu daal di jël jëf ju baax def ko seen gaal seen looco ngir mën koo jéggee àddina kon nag mag ñu baax ñooñu tey ci lañ tànn kenn ngir fas yéene ko waxtaane xam ngeen ne taarix moo seexlu rek waxtaane nit te waxuñu fan la gane àddina ak ñan ñooy aw askanam ndax askan wu baax lu am solo la loolu moo tegtale Mariama bintu Himran keroog ba mu ñëwee indi doom mbokkam yi lañ ko njëkk a wax rek mooy yow Mariama yow day li nga def seetluwoo ko ndax sa yaay nekkutoon ku bew sa baay mësuñu koo xam ci jëf ju ñaaw kon gis nga nit ndekete askanam bu baax dana tax ñuy séentu ci moom ak mbaax kon Serigne Mahmoudan liñ lay laaj ci Serigne Mahmoudan Mbacké moom ñen ñooy ay way juróom dëgg-dëgg waaye tamit ana fan la ganee àddina ak man at la. mu mel ni Serigne Mahmoudan radiallahu an mi ngi gane àddina ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru muharram di weeru tamxarit 1330 junni ak ñetti téeméer ak fanweer ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu tombeeg 1912 miladiya ci dëkk bu sell bi nga xamante ne mooy Touba al Maarous ci la Serigne Mahmoudan radiallahu anhu gane àddina waaye mu gane àddina itam ci diggante ñaari wayjur yoo xam ni ñaari wayjur yu sell la ñaari wayjur yu tedd muy Serigne Massamba Mbacké radiallahu an ibnu Serigne Mbacké Mor Anta Sali radiallahu an mu bokk ak Sayxul Xaddim wayjur bu góor waaye wayjuram bu jigéenam tam moom Serigne Mahmoudan
di soxna Aminata Diop ñu gën koo xam ci soxna Jobbe Diop muy doomi ku ñu wax Serigne Muudu Aminata Xumba Diop askanoo kokki di balluwaayu xam-xam ak xikam mu mel ni nag kon suñu borom noonu la baaxoo ak ñi nga xam ne ñooy gaa yu baax yi képp koo xam ne dina la indi ci àddina rek faw mu jaarale la ci askan yoo xamante ni yu baax la ñu doon ndax dañuy wax ni nit ki kat su ay mbokkam baaxee su boobaa dinañ séntu ci moom ak baax comme noonu nga ko waxee léegi ci Sayyidina Maryama alayhi salaam waaye nit ki noonu tam nit dañuy wax ni su fekkee ne dafa bokk ci ñoo xamante ni ñu bon lañ su boobaa du ñu séntu ci moom ak baax loolu moo waral yonent yàlla Nuh alayhi salaam ñu woon suñu borom rabbi la tasar alal ardi minal kafirina dayyaara innaka in tasarhum yudillu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafara yow suñu borom suuf si bu fi bàyyi kenn koo xamante ni ab yéefar la ndax soo leen fi bàyyee duñ fi jurlul ay doomi saay-saay te la ñuy def rek mooy réeral ñi nga xamante ni ñooy sa jaam yi kon Serigne Mahmoudan radiallahu an suñu borom subhanahu wa taala mayoon na ko ay mbokk yoo xamante ni yu baax lañ mu ay wayjur yoo xamante ni yu sell kon foofu la gane àddina moom Serigne Mahmoudan ci Touba waaye ay wayjuram itam mooy Serigne Massamba radiallahu an waaye mooy soxna Jobbe Diop nga xamante ni mi ngi askanoo ci kokki. jërëjëf Serigne Mahmoudan ci leeral googu nga xam ne leeral nañu ko wayjuru Serigne Mahmoudan waaye ak gane àddinaam mbokk yi xam ngeen ne li yonantu bi alayhi salaatu wasalaam doon jàngale te mooy nit ki bu xasee gane àddina nañu ko tànnal wayjur yu baax waaye fexe ba xamal ko téereb yàlla bi subhanahu wa taala ndax dafa bokk ci xàq yi nga xam ne bu ëllëgee doom da koy layoo ak wayjuram mooy tànnal ko tur woo xam ne wu baax la waaye tamit xamal ko téere yàlla bi subhanahu wa taala moo tax yonantu alayhi salaatu salaam daana wax ne yàlla day mayul wayjur wi genn may gu gën a kawe mu xam xaqi doomam ba yar ko yar boo xam ne bu rafet la loolu moo tax yonantu alayhi salaatu salaam sax dafa daan wax ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla de yar na ma waaye rafetal na yar bi ma yar kon Serigne Mahmoudan bëggoon nañoo xam Serigne Mahmoudan Mbacke ginnaaw bi ñu waxee ak gane àddinaam wax ñu ay wayjuram am njàngam ndax Serigne Mahmoudan ku ne xamoon na ko ci mu doon nitu xam-xam ku fees dell bëggoon nañoo xam daal moom fan la jaar ci wàllu xam-xam incha allahu rabbi. waaw Serigne Mahmoudan nag mi ngi gimmee ci diggante ay boroomi xam-xam ak ay fuqaha ak mag ñi nga xam ni ñoo toppoon sayxul xadim nafaana allahu bi barakaati sirri ismihi nga xam ne bi mu demee nag ba matadal jàng sëriñ bi ci boppam te mooy asayxul xadim moom mooy ki nga xam ne moo ko tàmbulil am njàngam sayxul xadim moo ko tàmbulil boppam am njàngam ndax wax nañ ni moo jël àlloo bindal ko ca bismillahi rahmaani rahim sanuqri'uka falaa tansaa loolu ñu ngi ko jëlee ci Serigne Cheikh mi nga xam ni jamono yi ñu toll mooy xalifa Serigne Mahmoudan nee na Serigne bu mag bi moo jël ci àlluwa jooju nga xam ne ci la doon dalale Serigne Mahmoudan bind ci bismillahi rahmaani rahim asa wa jàlla sanuqri'uka falaa tansaa daal di digal way juram Serigne Massamba radiallahu an mu jox ko ndijaayam ju ñuy wax Serigne Massamba Ayib Diop kon Serigne bi moo ko dalal alquranul karim ba noppi jox ndigal way juram Serigne Massamba ni ko yóbbu jox ko ndijaayam ju ñuy wax Serigne Massamba Ayib Diop nga xam ni moom ak way juróom bu jigéen di soxna Jobbe Diop ñoo bokk lépp boobu mi ngi ci dëkk bu ñuy wax Ngaabu kon Serigne Mahmoudan ñu ngi jànge alquranul karim ci loxol ndijaayam jooju di Serigne Massamba Ayib Diop ba wattu alquran te booba itam ay atam bareegul ndax ci ay at yu néew ci la wattu alquranul karim bind itam ab kaamil wax nañu bi muy bind ab kaamil booba ci fukki at ak ñaar fukki at ak ñett ci lay toll ca ndijaayam jooju Serigne Massamba Ayib Diop waaye bi mu bindee kaamil bi ba noppi dafa ànd ak ndijaayam Serigne Massamba Ayib Diop ak way juróom Serigne Massamba ñu dem Buqaatul Mubaarak di njaareem fekki fa Seexul Xadim ngir indil ko kaamil boobu nga xam ni moom la Serigne Mahmoudan radiallahu anhu bind wax nañu bi nga xamante ni nii jël nañ kaamil bi jox ko sëriñ bi radiallahu anhu bi sëriñ bi ubbee kaamil bi dafa digal Serigne Mahmoudan ni ko mu taril ko suratul Araf Serigne Mahmoudan di tari ba àgg ci muflihun sëriñ bi daal ni ko baax na daal di ubbiwaat suratu Yunus daal koy digal ni ko mu tari ba ca aayab da'weehum fiiha
subhanaka allahuma wa taxiyatuhum fiha salaam wa axiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin sëriñ Mahmoudan tari ba si foofu sëriñ bi ni ko baax na daal koy digal ni ko mu tari suratul jaasiya sëriñ Mahmoudan tari suratul jaasiya ba ca mujj gi sëriñ bi wax nañ ni yéemu na lool ngir lan ni mu nekkee ndaw ak ni mu jekkoo téere bi ni mu ko wattoo te loolu kenn ku ne xam na ni sëriñ bi lépp loo xamante ni yéemu na ko rek su boobaa loola yéeme na ci la daal di jagleel cant ak ngërëm ndijaayam jooju nga xam ne moo ko doon jàngal ba mu wattu muy sëriñ Massamba Ayib Diop ci la ko jagleel ngërëm ak cant waaye daal di sant itam sëriñ Mahmoudan bu baax a baax ci la waxee waxam ju siiw jooju moom sëriñ bi wax ni kullu man faala misla ma faala mahmoudan fa huwa min ahli wa ila fala ala bayni wa baynahu képp koo xam ne def na lu mel ni li nga xam ne moom la sëriñ Mahmoudan def te mooy jàng alquranul karim ba wattu ko bind ab kaamil andil ma ko su boobaa kooku de ci samay ñooñ la bokk ci sama njaboot la bokk waaye képp koo xamante ne defu ko nag su boobaa séquñu dara maanaam dara doxul sama diggante ak moom nga xam ni loolu nekkoon na ab soññee boo xamante ne nii soññee la woon bu mag ci ñeneen ñi ngir ñu wattu téere bi suñu borom boobu nga xamante ne mooy alquran kon nga dégg ci ni sëriñ Mahmoudan ku teel a laq ngërëmul seexul xadim la ku teel a am ngërëmul sëriñ Tuubaa la ndax bi mu am ngërëmul sëriñ Tuubaa booba ci fukki at ak nangam booba ci la toll te mooy bi mu bindee kaamil alquran boobu ànd ak ndijaayam sëriñ Massamba Ayib Diop moomu nga xam ne moo ko doon jàngal alquran ak way juróom sëriñ Massamba ba ñëw jox ko seexul xadim ci la ko seexul xadim radiallahu anhu ngërëm waaye ci ndigalul way juróom boobu di sëriñ Massamba ba tey ci la bàyyi ko foofa moom sëriñ Mahmoudan demaat wuti borom xam-xam bu mag buñ daan wooye lampum njàmbor muy sëriñ Mamar Sey ngir yaatal fa moom lu baree bare ci wàllu xam-xam yi wax na ni jàng na fa moom ibnu Malik fa la ko jànge xuróot fa la ko jànge bayaan fa la ko jànge mantix fa la ko jànge tafsirul quran fa la ko jànge ak yeneen yu mel noonu yëpp foofu la ko sëriñ Mahmoudan radiallahu anhu jànge mu nekkoon itam moom sëriñ Mahmoudan koo xam ni lépp lu musaana jàng rek da koy wattu lépp lu musaana jàng da koy wattu da koy mokkal ngir nekkoon na koo xam ni ku gaawoon ak dégg la ku ñëwoon am xel la niroog lool way juram sëriñ Massamba radiallahu an ba mu jàgg mu nekk koo xamante daal ku yëkkatiku la ci diggante ñi nga xamante ne ñooy borom xam-xam yu mag yi waaye nekk itam géej goo xamante ne day duusu nekk itam borom xam-xam bu mag waaye ginnaaw bi nga xamante ne nag njàngam moomu mat na ci barab yooyu nga xamante ne ci la jaar ci la wëlbatikuwaat nag moom sëriñ Mahmoudan radiallahu an ci wetu way juram sëriñ Massamba foofu ci Buqaatul Mubaarak taqoo ak moom. mu mel ne sëriñ Mahmoudan kon la xarwa bu ñu waxee ne borom xam-xam la koo xam ne Cheikhul Xadim radiallahu anhu moo la dalal te moom moo waxoon ne allamani llahu alalim mimma yasaau min ulum man de yàlla moo ma xamal la ko soob ca xeeti xam-xam ya ba noppi mu jaar ci ay jaaruwaay ku ne xam na ne kokki ñu fi yàgg lañ ci xam-xam waaye ñu fi yàgg lañ ci wàllu diine ci ngor ak jaamu yàlla nga xam ne sëriñ bi radiallahu anhu bi mu ñëwee daf leen a dolliwaat waaye fekkoon na leen ci ak mbaax waaye gannaaw ba mu jaar ci sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moom itam borom xam-xam la boo xam ne ñëpp nanguloon nañ ko du yoonu murit waaye ku ko xamoon rek nangul nga ko kon sëriñ Mahmoudan du xarwa ci buñ ne borom xam-xam la waaye jaamukatu yàlla la woon kon sëriñ Mahmoudan fi ñuy dugg rek ci jëmm jooju nga duggal ñu nag ci tom boo xam ne bu am solo lay doon nga xam ne yonentu alayhi salaam ba mu ñëwee dafa xoon ne ci loolu la ma yàlla yónni ngir ma mottali ko innama buxistu li utammima makaarimal axlaaq yàlla daf maa yónni ci yéen ngir ma mottali leen jikko yu rafet yi kon bëgg nañ nga indi ñu yenn ci jikko yi sëriñ Mahmoudan ndax bu ñuy waxtaane nit ku baax bokk na ci la ñuy gën a roy ci moom wax lan moo nekkoon ay jikkoom nan la daan jëflante ak nit ñi ak nan la daan jeexale ay waxtoom ndax sëriñ Tuubaa dafa wax ne ñi génn àddina bu ñu leen fekkoon fi ñu tëdd laaj leen lan ngeen gën a bëgg dañuy wax ne ñu delluwaat àddina su ko defee ñu jëf fa donte as saala ñu mën a jariñu sëriñ bi ne yow miy dund nag dafa mel ni ki boo noyyee genn noyyi sa noyyi googu dafa mel ni ki jamaa dafa seer lool waaye nee na boo ko jeexalee ci ak caaxaan da ngaa mel ne koo xam ne dafa yoroon aw 15am ñëw ne la tee nga maa jox sa wurusu gànjar woowu ma jox la sa 15 bi ma jox la sama 15 bi kon ki nga xam ne ci ak xëyam ak i ngoonam daf koy jeexal ci ab safaan kooku mi ngi perte temps mel na ne suñu mag ñu baax ñi nag ñoom daaw ñu neenal wenn waxtu kon nga duggal ñu sëriñ Mahmoudan
yenn ci ay jikkoom ngir ñu gën cee mën a jariñu. loolu nag moo taxoon mu am ay jikko yoo xam ni jikko yu sell la jikko yoo xamante ni jikko yu am solo lool ndax jikko dafa bokk ci yi nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala ci la tagge woon ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam li mu ko tagge woon rek mooy jikko ju rafet wa innaka la ala xuliqin adim waaye mel na ni cheikhul xadim itam loolu la tagge woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajisal kulla kon jikko yu rafet yu sell day nekk yoo xamante ni yu am solo la te mel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam suñu borom daf ko yabaloon ngir mu war a mottali tedd ngay jikko yooyu comme ni mu ko waxee woon innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq kon jikko yooyu nag dañuy gis ni Serigne Mahmoudan radiallahu an amoon na ci ay jikko yu am solo te mooy li ñu tudde istiqaama te mooy sax ci ak njub moom daf koo defoon te ku taroon lool la ak xir ci li nga xamante ni mooy istiqaama te mooy sax ci li nga xamante ni mooy ak njub te bu ñu demee ci alquran danañ gis suñu borom di wax ni inna alladina qaalu rabbuna allah summa taqaamu tatanazalu alayhim almalaikatu ala taqaafu wala taadanu wa abdiru bi jannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fi lhayati addunia wa fi laxira walakum fiha ma tastahi anfusakum walakum fiha ma tadaun nudulan min qafurin rahim suñu borom lay wax ni ñi nga xam ni dañoo wax ni yàlla de mooy suñu borom ba noppi ñu sax ci ak njub nee na ñooñu de malaaka yi danañu wàcc ñoom di leen wax ne leen bu leen ragal bu leen jàq waaye bégal leen itam ci aljana ji nga xam ne nekkoon nan doon leen ko déel di leen wax ni leen ñun daal ñun ñooy ñi nga xamante ne ñooy seeni kilifa ci dund gi nga xamante ne mooy dund addina ak alaxira waaye da nga leen fa ñeel itam loo xamante ni da ngeen ci mën a fuuytoo ci seeni bakkan loolu nag nekk la nga xamante ni moom lañ leen dëreloon muy wàccuwaay boo xamante ni mi ngi bàyyikoo ci suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne maanaam aay bi dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo saxal ci nekk gi nga xamante ni yàlla nekk na ko di kenn ñu dàq walif ko ay ndend wala àndandoo lu jigéen wala ay doom ñu sax nag ki di ko topp waaye di joxe li nga xamante ni mooy ay farataam di ko sellalal ñeel ko li nga xamante ni mooy diineem ba keroog ñuy faatu ndax Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu an mi nga xam ni moo njëkk a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee ni ko lan mooy istiqaama dafa wax ni istiqaama an la tusrik billahi say'a mooy nga bañ a bokkaale yàlla ak dara Sayyidina Omar ibnul Xataab radiyallahu an moom biñ ko laajee ni ko lan mooy istiqaama dafa wax ni istiqaama daal mooy nga sax ci ndigal yi nga xam ne mooy ndigal yàlla yi nga sax ci di ko def tere yi nga xam ne mooy tere yàlla yi nga sax ci di bàyyi ko nee na loolu mooy istiqaama Seydina Ousmane ibnu Xafaan radiyallahu anhu moom bi ñu ko laajee lan mooy istiqaama dafa wax ni al istiqaama mooy al iqlaas mooy sellal Seydina Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajha moom bi ñu ko laajee lan mooy istiqaama dafa wax ni istiqaama daal mooy awaul faraid mooy joxe li nga xamante ni mooy farata yi nga xamante ni daf laa war sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala nga joxe ko nee na loolu mooy istiqaama yooyu nag nga xamante ni wax nañ ko fi yëpp buñ ko xoolee dañuy gis ni Serigne Mahmoudan radiyallahu an yooyu yëpp dafa maase woon dajale woo ci moom kon dañuy wax ni moom nekkoon na koo xamante ni borom istiqaama la te istiqaama Ibnu Taymiya dafa waxoon ni karaama yi nga xam ne moo gën a màgg ci karaama yi te gën cee tedd mooy nit ki taqook listiqaama a'damul karaama ludumul istiqaama karaama yi gën a màgg ci karaama yi te gën cee tedd mooy nit ki taqoo ak li nga xamante ni mooy istiqaama te mu ñu demee ci mawaahibu naafi day mel ni sëriñ bi mi ngi gën a firndeel wax jooju nga xam ne Ibnu Taymiya wax na ko ndax bi mu ñaan suñu borom mu may ko li nga xamante ni mooy karaama lim ko ñaan mooy istiqaama xabli istiqaama xinil malaama ablil kiraama bisit li waay nga xam ni kon dafa ñaan suñu borom mu may ko istiqaama te mooy sax ci li nga xamante ni mooy ak njub ba noppi doog a ñaan nag suñu borom may ko li nga xamante ni mooy karaama kon istiqaama jooju nag nekk loo xamante ni lu am solo la ñu gis ni Serigne Mahmoudan radiyallahu an jikko la joo xamante ni jumu jikko woon la waaye bokk na ci jikkoom yooyu moom Serigne Mahmoudan radiyallahu an mooy ku sàmm la woon day talub sàmm ba fa sàmm yam moom Serigne Mahmoudan radiyallahu an sàmm koo xam ni daf ko booleeg sàmmoonte ak sariatul islamiya ci yëpp yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koy digle wala sariya di ko santaane amul lenn loo xamante ni mus na ko ciy jéggi moom Serigne Mahmoudan radiyallahu an kon loolu nekkoon daytaluk sàmm goo xamante ni sàmm woon na ko waaye nekkoon itam koo xam ni ku daan jokku ak mbokk la ku daan jokku ak mbokk la nga xam ni musta am kenn koo xamante ni mus nga am benn aajo wala nga am benn soxla wala dara lu dul ni rek Serigne Mahmoudan bu yëgee aajo jooju wala mu yëg soxla yooyu dina ci tàngam lu dara déwu tàngam lu benn aajo jullit
wala benn soxla jullit wala dara kon njariñ la doon loo xamante ne daan njariñ mboolem jullit yëpp te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ni mbindeef yëpp ay njaboot yàlla lañ te ki nga xam ni moo gënal yàlla ci ñoom mooy ki nga xamante ni moo ëpp njariñ ci ñoom moom Serigne Mahmoudan nag ku amaloon njariñ leen mboolem mbindeef yëpp ci wàllu gu nekk waaye mu nekkoon itam koo xamante ni ku tabe la woon tabe jikko la joo xamante ni Serigne Mahmoudan làmboo woon waaye nag dawut yàq muy lu am solo te loolu itam day mel ni du doon kimtaan laa xaroo fii du doon benn kimtaan ndax ku xam wooy juróom ba Serigne Massamba radiyallahu an xam ni day talu tabe ci moom la yamoon loolu mu dox si Ibrahima ji ulmasxar yi dafa waxoon ni faaxal afadila alal juudi wal karami Massamba Mbàkke kasirul ilmi wal xikami nga xam ne mboolem ñi nga xamante ni ñooy woy gën ñi mboolem ñi nga xamante ni ñoo ñu tabe ñoom ñëpp moom Serigne Massamba radiyallahu anhu kawe woon na leen nga xamante ni moom day talub tab rek mën nañoo wax ni mooy Serigne Massamba radiyallahu anhu kon loolu du am xarwa ci ñu ni Serigne Mahmoudan ko tabe woon la kon loolu waaye tabe googu nag dawut yàq mukk dawut yàq te loolu tam dafay nekk loo xamante ni lu am solo ndax xam nga ñiy yàq comme ni ko alxuraan waxee walaatu basir tabsira ndax inal mubasirina kaanu min ixwaan seytaan loolu moo tax kon moom yàq dawu ko def ko tabe woon la nag waaye dawut yàq suñu yaay Aïcha radiyallahu anha jël nañ ci moom mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni tabe day dafa nekk loo xamante ni ak garab la goo xamante ni cosaanam mi ngi ci aljana waaye bànqaasam ya nag dafay yorlu ci àddina mu ni képp koo xamante ni nii jël na ci benn car ci moom rek su boobaa loolu da koy xëcci ba yóbbu ko fa nga xamante ni mooy aljana waaye nay nag garab la goo xamante ni moom itam ay bànqaasam mooy sawara waaye ay caram nag dafa yorlu ñëw ci fi nga xamante ni mooy àddina képp koo xamante ni jël nga benn car ci moom rek su boobaa dana la yóbbu fa nga xamante ni mooy safaanu aljana wala xiyaasu billah kon Serigne Mahmoudan nekkoon na koo xamante ni ku tabe la woon waaye ku lewet la woon lool ku lewet la woon waaye nekkoon na ku wegu loolu tam nekk loo xamante ni lu am solo woyof boole ko lewet waaye wegu nekk itam nit koo xamante ni ku baax ku yéwén lool moom Serigne Mahmoudan radiyallahu anhu comme noonu nga xam ni am na kenn ci ay sëtam koo xam ne defoon na benn marsiya jëmale ko ci moom wax ni moom de mooy ki nga xam ne wa huwa lasi talaxat dunia li axiratin wa daanahu diinu wal ihsaanu wal xikami nee na moom Serigne Mahmoudan daal mooy ki nga xam ni dafa wonoon ginnaaw addina fase ko ndax xam nga addina ak alaxira ñaari wujj lañ yoo xam ni mënuñoo bokk benn borom kër addina ak alaxira ñaari wujj lañ yoo xam ni mënuñoo bokk benn borom kër faaw rek boo jëlee kenn ki da nga bàyyi kenn ki moom Serigne Mahmoudan loolu moo taxoon mu fase woon addina wan ko ginnaaw jublu la nga xamante ni mooy alaxira waaye diine ak rafetal ak xikam nekk loo xamante ni moo ko ñoŋal mu tekkee ni asidqu simatuhu wa sabru aadatuhu wa nusku daydanahu wa ximahu xidamu mu ni dëggu moo nekkoon mandarga mi nga xam ni moom lañ daan xamee Serigne Mahmoudan waaye muñ moo nekk xaadaam jaamu yàlla moo nekk mbaaxam yitteem nag moo nekkoon liggéey wala yaqulu siwa ma fihi faidatun wala yara minhu ba'da qawluhu nadamu mu ni moom daal nekkoon na koo xam ni dawut wax lenn lu dul loo xamante ne njariñ la lépp lu musaan a génn ci moom mu wax ko rek su boobaa loola njariñ lay doon te ay waxam itam dawuñ ci gis mukk ginnaaw bi bu jàllee ñu gis ak réccu wala lenn loo xamante ne luñ ci mën a defaraat la kon loolu lennat la ci jikkoy Serigne Mahmoudan radiyallahu anhu jëf Serigne Mahmoudan am na solo lool wax dëgg yàlla xol yëpp sedd nañ xel yëpp dana dem ci ne koo xam ne way juróom la Serigne Cheikh Ibrahima ju almasri waxoon ne faaxal afadila ahlal juudi wal karami Massamba Mbàkke kasirul xilmi wal adabi suñu xol sedd na lool wax dëgg yàlla te jàpp nañ ne ñi xamutoon Serigne Mahmoudan xame nañ ko ci waaye ñi ko xamoon tamit dolliku nañ ci ak xam waaye danañ ca dégg ne jëmm la woon joo xam ne daal ña yàlla doon melal ci alquran ci rijaalun bokk na ca waaye ñi Serigne Touba doon ñaan bokk na ca surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtaidu ñi nga xam ne dañoo askanoo ci Seyxul Xadim te bu ñu leen xoolee xel yépp dem ci ne jëmm ji ñuy xool wala jëmm ji ñuy dégg dellu na ca garab ga masalan Serigne Abdourahman yàlla na yàlla fay ko ba muy tàgg Serigne Abdoul Ahad dafa ko tàgg ba mu yàgg mu ne du xarwa ndax ndab lu nekk la ca def rek moom lay senn kon Serigne Mahmoudan bu ñu waxee jikko yi ci moom xel yépp dem ci Serigne Massamba
nga xam ne bokk na ci ñi gënoon a dégg Serigne Touba ci wax nga xam ne Serigne bi daan na ñëw ci njaareem toog rek tomb ay tomb bàyyi ko fa Serigne Massamba ñëw daal di tomb yi lii ak lii ak lii moom la ca Serigne bi namm kon tawféex jooju Serigne Massamba moo ko amoon Cheikhul Khadim moo tax Serigne Moussa Ka ba muy martial borom Daaru Muxti dafa wax ne Cheikhul Khadim mas naa wax Serigne Massamba caat ma ne ko su ma mbindeef doon xam biraayam xam ma ceernooy loxol ndeyjoor ba yaay càmmooñ ba loxo bu nekk ak la muy jëriñ borom ba tawféex jooju lañ amoon Cheikhul Khadim suñu xol sedd na lool waaye ku dégg ni mu waxee xam ne li mu dese moo ëpp li mu génne waaye nag waxtu yi moo ñu xoj incha allahu rabbi lu jiwoo jeexu rek jógu fa incha allahu rabbi yeneen jamono ci yeneen jotaay daañ ñëwaat ak moom ànd ak moom ci yeneen mag ak yeneen histoire incha allahu rabbi teewaat fii ci Rafah TV kon Serigne Mahmoudan dañu lay bàyyi rek nga daal di nuyoo di la xamal ne mboolem ñi topp Rafah TV yëpp seen xol sedd na lool tey ci waxtaane gi nga ñu waxtaanal Serigne Mahmoudan. wax ni Serigne Touba kenn du ko yabe di jaare ci man kenn du yëpp Serigne Touba di ko jaare ci man kon loolu taxawaay la bu am solo te it noonu la doon doxe noonu tam la doon jëflanteek mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon njabootu Cheikhul Khadim gi ñëpp noonu la doon jëflante ak ñoom nga xam ne ku ko xam Serigne Abdoul Ahad radiyallahu anhu nga xam ne ñoom dawuñu tàqaliko benn yoon moom Serigne Abdoul Ahad radiyallahu anhu ak yeneen yu bare bari kon te mu bokk itam ca mag ñi ndax Serigne bi moo ko dalal jàng te it fekkante na ak Serigne bi lu bari kon mel na ni ca mag ñi la bokk kon daal kooku mooy Serigne Mahmoudan radiyallahu anhu ñu ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu fayal ñu ko te taasuñu itam ci barkeem te njabootam gi nga xam ne ñoo fi nekk suñu borom dëgëral leen te kattanal leen bu baax a baax ca bopp ba Serigne Cheikh nekk ci ak mboolem njaboot gi ñëpp rek xam naa kon foofu la ñuy taxawlu di ñaan lu ci jub ñu sant ko suñu borom lu ci dëng itam ñu jéggal ñu ko li gën ci noonu yàlla ngi suñu borom defal te dëppale ko li ñu gënal wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi nga xam ne yéen a doon bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV moo xam ci YouTube la wala WhatsApp wala bépp jumtukaay boo xam ne mën ngeen ko caa amee rek ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaarewaat di leen baalu àq di leen baal di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala boole ñu jéggal lu jub ci waxtaan wi ñu sant ko yàlla lu dëng ci ñun la in uridu ila lislam mastataxtu wa ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu wa ilal unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu